waa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñëwaat nañu ak yéen beneen yoon fii ci seen atu Ramli 3 ak seen mbokk seen xarit ndongali Babacar Cissé ak niñ ko baaxoowaan di def kenn ku ci nekk fu mu la mënta fekk ci biir alam bi ñu ngi la fay fekk di la jox suñu loxoy xol di la nuyu di la wax asalaamaaleykum waaye itam di la ñaanal jàmm waaye itam di ko sàkku ci yow. kon ñu leen di wax ne ni gëj nañoo dugali vidéo waaye nag lépp na mu ngi aajo woon lépp rek ci li nga xam ne ni moom moo di maanaam yitte yi moo taxoon temps yi yëpp dellusiwaat ñu ngir dugal vidéo waaye am na ay seet yu bari yoo xam ne ni war nañoo wàcc sax yu ñu fi war a dugal waaye ñu ngi jégglu ci loolu kon ñu leen di fàttali ba léegi suñu groupe WhatsApp bi mu di fii di seen ëttu Ramli 3 waaye itam ñu leen di fàttali seen ëttu Ramli 2 waaye di leen fàttali itam ëttu Ramli 1 kenn ku ci nekk rek groupe yi nii fu la ci neex rek mën nga fa dem ndax yëpp benn groupe la benn ba meññi yëpp. kon mbokk yi ñu ñëwaat rek yéen tey ci beneen facette boo xam ne ni dafa am ñoo xam ne nii dañ ma envoyé woon ay façon tëggini doom yi doon ma ci laaj nag ndax est-ce que Ramli yooyu noonu nañu gisee ñu defee doom yi ak yii ni ñuy jàngale ñun benn la wala du benn ci loolu noonu laa bëgg a ñëw wane ndax daf ci am ñoo xam ne ni dañoo gis comme ni ki tey Yuusufa da nga gis benn tomb def ñaari tomb benn tomb dañuy gis Yuusufa comme ni ñu koy defee comme ñun nii la ñuy utiliser waaye dafa am ñoo xam ne da ngay gis ñu ne dañoo gis Yuusufa itam ñu ñëw comme def nii def nii benn trait def nii yooyu itam ñu gis ne beneen façon bind la bu bokkul ak bii di tomb yi waaye itam da ngay gis ne nii am na bii am na nii itam am nii nga gis ne nii am na ñuy doxalee comme nii waaye itam nga gis ne am na beneen boo xam ne nii la gannaaw boo defee nii ba pare def nii mu di beneen façon boo xam ne nii bii itam Yuusufa la mu di ci ñeenti façon yi nii ñi ne est-ce que bii nii ak bii nii ñoom gis nañu ñii tombe nii ak ñii tombe comme bii nii waaye ndax bii nii ak bii nii ñu koy tombe yor nañu ramlu bu wér wala yoruñu ramlu bu wér ndax ni ñuy tombe noonu la wala du noonu man damay wax ne yii yëpp benn la li am importance moom moo di xam doom biñ lay wax buñ ñu ne Yuusufa wala Jamfa Almaami nga xam mooy ban doom buñ ñu ne Adama la nga xam mooy lan xam naka lañ ko bindee ñaata tomb la loolu moo am importance ndax lii yëpp ñeenti façon yu bokkul la ndax tey bu fekkee Adama ngay def ci Adama boo defee nii defaat nii ci Adama la mais am na ci koo xam ne ni mu ngi bindee comme niñ ko waxee woon rek comme ni Adama day def nii ba pare def nii itam da ngay gis ne nii Adama la moom ak bii nii wuute wuñu dara ndax kii dafa nekk tomb bum ko carré kii ñëw defee ko neneen façon yëpp benn la nga gis ne am na ci ko xam ne ni mu ngi bindee Adama nii ba pare def nii yii yëpp da ngay gis ne nii benn la keneen ki mu ngi ñëw comme bindee Adama def nii ba pare def nii lii itam ba léegi Adama la ndax triangle la ci kaw ak carré ci suuf triangle bi kii ci kaw moom mooy tomb benn tomb bi ñaari yi ci suuf nii moom mooy ñaari tomb yi beneen bii nii ñaari tomb beneen bii nii ñaari tomb mooy ñëwee comme taxawaayu Adama bu doon ne comme doomu baayam la da ngay def fii nii carré fii ba pare defaat triangle ci suuf mu ñëw mu nekk comme alman kursiyu bu dee comme da ngay def comme Insa da ngay def triangle nii defaat comme nii
dafa triangle mu dellu ñëwaat comme instant yi yëpp façon la yoo xam ne nii daanaka yëpp benn la mooy kenn ku ci nekk xeet yu ci nekk nañuy utiliser ak nañuy jàngee ñoom naka la ñuy tombe ramli waaye li am importance mooy benn bu mu ci mëntu doon ci façon yi mooy njàngin ma nga jàng ko ci njàng mu wér njàng bu mucc ayib njàng bu complet xam doom bi xam itim melokaanu doom bi xam itim waxu doom bi xam déplacement doom bi loolu moo ëpp importance waaye yii nii yëpp mu di façon yi yëpp mu di nga bindee jam fa almaami nii wala nga di ko bindee nii wala nga di ko bindee nii wala nga di ko bindee nii jam fa almaami moom signification benn la doxinam benn la ak noo ko mëntu ñëwee itim boo wàccee yoot ba nga xam ne nii noonu la doom bi melokaana bi mel rek daanaka génn nga maanaam ci territoire jam fa almaami kon li am importance mooy xam doom bi xam ni doom bi di wax xam ni doom bi mel xam fi doom bi dëkk xam melokaana doom bi xam déplacement doom bi xam ni léppi doom bi loolu mooy li am importance ndax lii moom figure la rek ab dessin la rek mën nga ko dessiner nu ne waaye li am importance mooy wax ja kon lii lañ ñëwoon doon ko indi ci gëj a dugg guñ fi gëj a dugg ndax dafa bëri ñoo xam ne ni laaj nañu ko lu meñ na ko ay yoonu ñu ngi ma koy laaj pa leen dinaa ci ñëw pour leeral leen waaye yëpp benn la kon nag ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon di nuyuwaat ñëpp di baalu ñëpp àq ci feet yi fi jot a jàll te déggante wuñ fi waaye itam ji ñaanal ñëpp jàmm wér ak wérle mucc ak mucc le barke ak barke le raw ak rawle ci barke alquraanu karim jërë ngeen jëf